Mame Mbaye Niang moom mi ngi xam ne yéen a ko bëgg a sàkkal pexe pour ñoo ko wax loo mën ko génne ci non est-ce course que ñun ñoo ko wax loo présidentielle bi. est-ce que ñun ñoo ko wax loo mais Mame Mbaye Niang ñeneen yëkkati nañ ay kàddu tuumaal ko te porté wu leen wax plainte ko ba yow léegi. non waxal yow kay yor nga micro yor télé kay waxal Mame Mbaye Niang détourné na 29 milliards rek. déedéet am na yeneen. ah déet non ko waxoon assemblée xam nga ginnaaw man non assemblée ñooñu ay député lañ. non xam nga assemblée nationale Abbas Fall moo ko wax. Abbas Fall moo ko wax. Abbas génn na temps yi passé def déclaration de presse di génn wax xam nga 14 15 16 dégg nga ko mu wax waxu Mame Mbaye Niang détourné na du ko wax na génn wax ko ci biir assemblée nationale bu nee ci biir assemblée nationale maintenant assemblée député la te mënu ko topp ci li muy def mais bu génnee ci biti wax ko bu subaa Mame Mbaye Niang yóbbu ko ci yoon du ko wax yow mii doo ko wax yow ku la doon taal sa micro fii ba suba doo wax ne Mame Mbaye Niang détourné na 29 milliards wax ko maintenant xam nga léegi maintenant moom moo am fit wax ko. ba muy wax waaw non d'accord naa ne ko tiiree xam nga ñun bi xam nga uy ma yoon da ko yombalal de yoon nee na ko d'accord nañ tiireel bi nga gis ci internet bi nga yóbbu ko daal moom bi mu gis ci internet liir ko fa ne ko dimbali ñu dimbali mu tiire ko mu yóbbu ko Birahim Seck li mu bind nee nañ Birahim Seck wax na ci affaire bi ne ko Birahim Seck jox livre mu yóbbu ko Abbas Fall nee na yor na rapport ne ko Abbas Fall jox rapport mu yóbbu ko maanaam buy dem na duy oto ba mu fees del mais jarul marche jarul woo xale yi ci fitna jarul leneen maintenant quant à ñun ñoo ko bëgg xañ candidature am est-ce que ñun ñoo ko jàppal jour bi muy def conférence de presse est-ce que feuille bi mu yoroon di ko lire ñun ñoo ko lire wala portable bi est-ce que ñun ñoo ko wax loo wuñ ko loi bi ñu koy àttee nii laata Macky Sall di gën a àdduna loi boobu am na laata moom muy gën a àdduna loi boobu am na laata ñun ñëpp ñu gën a àdduna cette loi existe mais la loi qui prévoit la diffamation et la réprime. Donc maintenant boo ko waxee ëppatiku ñëw ñu ne ñun ñoo la bëgg xañ comme Sweet Beauté yow yaa ne la ma yëg sama yaram ba dem fa man maa ko xam nga dem fa dara topp la fa nga ne ñun ñoo la bëgg xañ candidature Ousmane Sonko na bàyyi caaxaan il n'a qu'à faire face à ses pulsions ses perversions ses nangam sangam et ses mensonges. mais nga foog ne procès Prodac boobu mënul indi jéye ci réew mi soo gisee. jéye lan jeunes yi ni ñuy. yan jeunes. ñi nga xamante ne ñoo ànd ak Pastef ñi nga xam ne ñoo dëgg yàlla ñuy sàkkal pexe kii di non xam nga yéen journalistes yi aussi ah parfois objectif leen tuuti bàyyi leen di ñu sàkkal ko pexe Ousmane Sonko moo sàkkal boppam pexe ndaw bu ci génn dee nous allons t'enterrer nous allons continuer à vivre normalement est-ce que comprendre nga donc sans tambour ni trompette mënoo tere dëkk bi dund commençant par Ousmane Sonko mënu maanaam dëkk bi mënu fee tere def dara c'est-à-dire il ira en procès il aura à apporter avec lui un rapport dûment signé par des inspecteurs Mame Mbaye Niang démissionne et se met à la disposition de la justice il n'a pas de rapport Ousmane Sonko sera condamné au vu des lois qui régissent ce pays nous sommes au Sénégal moom élection présidentielle ak élection àllaaxira moo ci yem élection présidentielle mënul tere le fonctionnement de nos lois et institutions c'est impossible moom porté wu plainte Sëñ Bassirou Gueye mais njiitu réew mi waxoon na am na yenn dossier yoo xam ne su na yëngal réew mi dinañ ko xool nan lañ non loolu du dossier Macky Sall xaaral ma expliquer la loolu dama lay expliquer loolu du dossier Ousmane Sonko dossier privé la am ay dossier privé mooy xam mooy lan mooy Adji Sarr la séqal Adji Sarr porté ko plainte yoonu Macky Sall newu ci Mame Mbaye Niang la diffamé Mame Mbaye Niang porté ko plainte yoonu Macky Sall newu ci maintenant xam nga kan moo ko mën a baal Adji Sarr moo mën a même Adji Sarr sax bu la ci doon plainte am tey l'action continue mais tey Mame Mbaye Niang bu ko neexee mu jékki-jékki ne baal naa ko maintenant Ousmane Sonko moom na taxaw rek mu nangu ne juum na mu baalu xam nga li waa Walf li waa Walfeur yi di bañ mooy téléphone-kat yooyu rek donc c'est-à-dire mooy nu mu tudd sax comment dirais-je Pape Ndiaye dem na def amende di jéem a wax ne amende honorable xam na ni il a été berné tey ji Hadjibou Soumaré dem na nee na il a été berné ils ont été bernés ils ont berné le peuple mais ñooñu au moins sax ñu ngi bëgg yoonu tuub jéggalu mais moom dafa rëy Ousmane Sonko il est fier il est orgueilleux et son orgueil va l'enterrer inchallah politique mais dina jël bakkanu njiitu réew mi wala mu jël bakkanam non moom kay xanaa bakkanam non la situation grave bakkanam boo xamante ni ñetti alkaate ñoo ñëw génn la sa oto nii mani militaire yi cak-cak la yóbbu la nga naan bakkan
Ousmane Sonko na bàyyi caaxaan Ousmane Sonko xar sax mënul jël bakkanam waxuma laa na président la fàtte woon nga li xew mois de mars ba 14 sénégalais. buñ génnaatee bëgg def li xewoon 14 mars qu'il y ait 20 morts ou 30 morts l'état continue. mais c'est des doomu sénégalais. doomu Sénégal bu nekk daa war a respecter Sénégal déglu ma dama ne doomu Sénégal bu nekk dafa war a respecter Sénégal si on veut sortir pour brûler ce pays que ci dee dañ lay suuli 30 20 25 man personnellement la man Bah Diakhaté non non déggoo ma dama ne dégg ma wax dama ne li ma la wax dafa leer 14 personnes yi gaañ yàlla na yàlla yërëm xaw ma si lañ dee mais dama ne déggu ma wax la dama ne 14 personnes yi génn waaw mais ma rek ma expliquer dama ne 14 personnes yi génn dee ci lan lañ faatoo non ci lan lañ faatoo laa wax jàmmaarloog ay takku der